bismillahi rahmaani rahim mbokk internet Mali Actu ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax nekk fii ci Guédiawaye cité Diobène tekk si ci daara ji nga xamante ni mooy daara Tawfekh tekk si ku baax muy Serigne Mor Bakhoum di jàmbaar joo xamante ni njabootu daaru Bakhoum la Serigne Gora Bakhoum kenn ku nekk dégg na ko dégg na Serigne Mor Faasa Bakhoum borom léppay baax ci jàmbaarte bi nga xamante ni moom la ànd ak maam Cheikh Anta wasilaam ba liggéeyal Cheikhul Khadim ba am ngërëmam kenn ci ak njabootam nekk fii yor daaree alxuraan ji gis ngeen noonu njaboot gi doon tarbiyoo ci wàllu alxuraan ci njàng mi ak njàngale ci xam-xam waaye doon njaboot goo xamante ni macha allahu taala ñu suñu borom dimbali ci xam-xam la ndax fa kullu man baadara waxtal chihari ila oda astaraha waxtal kibari képp ku gaaw góorgóorlu ci sa ndaw ci waxtu ndaw jëm ci ak njub boo nekkee mag di nga nekk mag mi noppaleeku waaye kenn ku nekk xam na ni ñu ngi jëm ci waxtu gàmmu nag di bis boo xamante ni bis màggal juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la noonu ko Cheikhul Khadim waxee kilifa diine yëpp ku ci mel Cheikh Hadji Malick 1902 mu tàmbali ko ci Tivaouane Serigne Touba 1918 mu njëkk ko woote waaye diir Mame Mor Anta Sall nekk fi wax na ni mi ngi ko doon def ci jamono yu yàgg waaye bëggul yëkkate dara ngir waajuram bi ngir tegge ni nga xamante ni am na ko ci kanamu waajuram mu góor woowee waaye loolu moo dem ba ci njaboot gi saa su nekk Serigne Saliou daan ko woote ak képp ku fi nekkal Serigne Touba Khadim Rassoul. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense. ginnaaw sant yàlla julli ci yonent sallallahu taala alayhi wa sallam sant Serigne Touba Khadim Rassoul radiyallahu taala anhu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp. Daaru Bakhoum nag di pàkk boo xam ni pàkk la ci pàkk yi suñ boroom tànn te suñ boroom bu tànnee pàkk nañ koy xamee mooy dafay nekk barab boo xam ne day tànn dafay dëkkale ay tànneef te Daaru Bakhoum mu bokk ci barab yooyu Sëñ Tuubaa dël fa ay nit Sëñ Gora Bakhoum mu nekk fa ak njaboot ga di liggéeyal Sëñ Tuubaa ba am fa ngërëmul yàlla lu nekk moo tax ci barkeel googu wax nañ ni képp koo xam ni teew nga fa teg nga fa sa tànk suñ boroom aaju joo fa mën a yóbbu wala tawat ju mën a doon suñ boroom dana la saafaraal tawat jooje te loolu lu wér la luñ xam ay firnde la ndax Sëñ Mor Faasa daana wax naan képp koo xam ni ñëw nga Daaru Bakhoum nga fekk ko fa kenn ku sant Bakhoum nga xalangu ca suuf sa rek delluwaat sa aaju faj te loolu am nañ ci ay firnde bu baax a baax ba suñ jamonoy tey jii ñoo ngi koy dund di ko dund ak nit kon loolu ñoo ngi koy laaye biire ñi nga xam ni ñu ngi dégg mën naa am te xamul dëkk la daal boo xam ni bu barkeel la barkeel googu nag ca barkeelu Sëñ Touba ga ca la jóge ndax Sëñ Touba lu fa nekk moo ko fa def. bismillahi rahmani rahim wa shamsi wa duhaha wal qamari iza talaha wan nahari iza jallaha wal layli iza yasaha was samaa'i ma banaha wal ardi wa ma taha wa nafsin wa ma sawaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذب ثمود بتقواها إذ انبعث أشقاها وقال لهم رسول الله ناقة الله سقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها صدق الله العظيم. muy bis boo xam ne bis bu màgg la li ko waral nag mooy jëmm ju màgg ci gën a màgg ci mbindeef yàlla yi bu ganee àdduna bis jamono jami gane àdduna day doon jamono ju màgg gën a màgg ci jamono yi kon te Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom lañ yaakaar waxtaan ci loolu wala mu bind ci lu bare bari ci yonente boobu sallallahu alayhi wa sallam bind ci juddu googu itam ak màggug mbiram ak màggug jamonoom ak nan lañ war a màggale guddeem googu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Sëñ Tuubaa wax ni tegtale na màggu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bidayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu alal warasul ixtiyaar maanaam màgg gi mu gën a màgg ñëpp ak gën gi mu gën ñëpp moo tax Sëñ Tuubaa ni ab tàmbaleem maanaam gaa yu baax ñi tudde ay xiyaar nga xam ñoom la suñu borom tànn fanu yem ci daraja foofa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbulee moo tax itam mu waxaat ci muxaddimatul amdaax ni nabiyun lahu sha'nun azimun mubayyinu huwal mustafa al muxtaar wa huwal muayyinu yonent la boo xam ni borom mbir mu màgg la moo tax suñ borom tànn ko def ko Mustafa
def ko muxtaar te loolu lépp ay xeeti tànn la yoo xam ne benn bu ci nekk darajay boppam la mu nekk koo xam ne itam màgg googu mu gën a màgg mbindeef yi yemul rek ci jikko yemul rek ci bind yemul def ci lépp moo tax sëñ Tuubaa itam wax ko ni wa huwa akmalul wara xalxan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walan yura fi siyam mooy ki nga xam ni daal ci gàttal moo gën a màgg mbindeef yépp moo leen gën a mat ci jikko ak ci bind te ku mel ni moom sax dootul ñëw moo tax mu ni ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna maanaam dañ koy sant fu ñu toll te turam yooyu saa boo koy xool da ngay gis biir cant gi nga xam ni moom la yayoo suñ borom daf koy duppee tur yooyu lu bare bari kon mooy mbégum jullit ñëpp kon ñu war a waxtaane itam mbiram kooku nag bu ñëwee ci jamono day ñëw ci jamono joo xam ne jamono ju màgg lay doon kon moo tax mu ni kon guddi googu xawat xawaarixa badat xani ruwaati sabatat ka misli naarin utfi at mahami ay daxam li nga xam ni itam mooy tegtale màggu guddi googu maanaam màgg gi kéemaan yi nga xam ni moom la ko suñu borom booleel muy bokk na ci sawara woo xam ni ay jëmm dañ ko toppoon di ko jaamu ay at yu yàgg sawara woo xam ni mën nañ ni tàkk ne lu mat junni at te fayut ba mujj waa boor yooyu yëpp di ko jaamu ni mooy yàlla waaye guddi gi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw sawara woowu daa fay mu tegaat ni wa ayn nisa watalati qad azumat wa jallati lil fursi xablal millati wa suyirat kal adami mu ni am na itam benn bëtum ndox boo xam ni giir gu ñuy wax saaw ñoom ñoo ko daan jaamu ndax ndox la woon mu baree bari moo xam ni da daan daw yàgg fa itam am fa ay junni at ñu di ko jaamu ba foog ni moom mooy yàlla waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee itam ndox moomu dafa ngiis ba jeex tàkk ba wow ko ba mujj sax fi ndox mi nekkoon boo demee ca burdu bu seyru yu ma ngi koy nettali nee na daa mujj fi ndox mi nekkoon daa mel ni xar yi mu doon def jaan sax xaj na ci dafa mel ni foo xam ni sawaraa fa nekkoon ndax wow nga xam ni day tegtale ni kon ndox ma dem na ba sori jeex na tàkk loolu yëpp itam day tegtale ni ki ñëw ci jamono ji màgg na te war a màggal jamono ji mu tegaat ca kan xeedaadi suuxa bi tardan li ahli riya bi an samee axbaari nabi war a joxo bi na dabi mu ni naka noonu itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwagut jinne yi nga xam ni ay yéefar lañ dañoo amoon accès ci xibaari asamaan di yéeg fu sori di sàcc di déglu ndéeyul suñ borom li muy déey malaayika yi xibaar yi war a xew si ñu ñëw di ko jox gisaanikat yi fi nekkoon turidu fiha bi nujum ali samawati rajim wa farraxa siran yooleem bi sawakam iblis ak mbooleem ñim àndaloon te ñu daan déglu xibaaru asamaan niñ ko waxee léegi malaayika yi dañ leen a dàkku ci ay jumi sawara te loolu lépp màggaayu ki ñëw ak raxas gi mu war a raxas jamono loolu moo tax suñu borom terale ko loolu ba noppi itam feeñale mbiram noonu pour ñim fekk jamono ñu mën a bàyyi xel xam ni ku màggay ñëw koo xam ni topp ko day war farata lay doon jaar ci njàngale mi ko suñu borom jàngale loolu itam farata lay doon day nekk loo xam ni lu war la bu ko defee kon nga jàng ci li ñu waxagoon ni ku màgg daa ñëw ci jamono ju màgg kon nag ñu war ko màggal moo tax sëñ Tuubaa ni ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bihis diyaadul minnati li muxlisin mu'azzam mu ni màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna nee na dañuy wommat yóbbunu àjjana te nee na ci màggal ko sax ci la dolleeku xéewal yi nekk maanaam ku koy màggal ci la dolleeku xéewal yi nekk màggal ko nag ci sunna la wax màggal ci sunna nag mooy buñ fa dajee yanu fay def yépp benn bu nu ci xool dafay delluwaat ci sunna soo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ba noppi digge ca tuyaaba ju mag muy lu demee ni ki ma ngay tàmbalee ca dépenser sa alal te dépenser sa alal
buñ xoolee ñi nga xam ne ñoo koy màggal ñëpp buñ jógee ci màggalu ren gi dañuy tàmbali dajale seeni alal jëmale ko déwén pour mën koo dépasser buñ àggee man cee organiser la ñuy organiser te loolu bokk na ci jaamu yàlla yi gën a mag xeeti jaamu yàlla yi gën a mag moom dépenser sa alal ndax dépenser sa alal sax ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax kenn ci saaba yi ni ko di nga ramm bu ëllëgee yowmal xiyam juróom-ñaar fukki junniy nit wa fihi xaala nabi Usmaan yasfamu fi 70,000 wa kullun haqqahu naar te kenn ku ci nekk juróom-ñaar fukki junni yooyu kenn ku ci nekk sawara moo la yeyoon loolu Sëñ Tuubaa ko wax ci raaya waaye xadis la boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci lu wér la te loolu ci infaax la amee kon dépensé gi mooy li njëkk ci màggal gi dépensé sa alal boo dépensé sa alal nag mën nga dépensé ba noppi bañ a dem am na ñoo xam mën nañoo dépensé seen alal ba noppi dem teewe màggal ga teew gi itam beneen tuyaaba la ak beneen ngëneel ndax teew gi Sëñ Tuubaa nee na teew gi fa kullu man xaada xadara mawlida afdalil wara muasiman mubassira bi sukarin aw lahin fa innahu xad safira bi ma yudimul busara wala yulaqi darara yowma ijtimaahil umami Sëñ Tuubaa dafa wax ni képp koo xam ne teewe nga bisub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam guddi googu buñ koy màggal nga teewe ko ngay bégle boole ko fas yéene ci sa xol màggal guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam suukar nga joxe moo xam dogu ndawal nga joxe ak la nga joxe lu mu tuuti tuuti ci ay bernde lu mën a bernde nee na kooku dana gañe ngañaay loo xam ne dina ci sax di bég adduna ak alaxira bi ma yudimul busara wala yulaaxi darara te du dajeeg mukk ay lor fi ñu nekk ak fanu jëm doo ma timaaxil umma mi mooy bis ba nga xam ni ca la xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di daje kenn ku nekk di tal sa bopp foofu la Sëñ Tuubaa na yowmal qiyaamati taati ruslu xaatibatan wal anbiyaau kullu minhum xad wakima yaqulu kulluhum nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima maanaam bis la boo xam ne buñ fa dajee kenn ku nekk sa bopp lay tal yonente yi sax buñ ñëwee dañuy taxaw di déglu duñ xamagum kenn amu fa sañ-sañ ku dul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni su borom moo koy jox sañ-sañ pour mu ràmm jàmm bisum jàqare boobu nag Sëñ Tuubaa ne ku màggal guddi gii nu jëm dafa dajeeg benn lor lu lay lor ku fa teew bégle ci xeet yooyu mu wax ba tey kon teewaay bi ak jaamu yàlla la teewaay bi am na solo teewaay bi day dox diggante nit ki ak texee di naka noonu itam bernde mu ni wa in ala ma in xóori mawlida xayral bashari fa shurbu bil mutahari yakfu kana maqan mu ni bernde yooyu mu tudd sax xam nga dafa njëkk ni fa man taaman xaya a liman lahu xad xara a mu bajjilan fa xaba a xayraati ahli himami dafa njëkk a wax ni képp koo xam ni préparé nga aw ñam ñeel maanaam préparé nga aw ñam ngir jox ko ñi nga xam ne ñoo fa daje di jàng moo xam xasida la ñuy jàng moo xam salaatu ala nabi la ñuy jàng moo xam alquran la ñuy jàng waaye daal li ñuy jàng génnul yàlla génnul ndigalul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ña dajaloo di jàngaloo ku leen préparel aw ñam ak wum mën a doon nee na ahlul himma mooy saaba yi nga xam ni ñoom la ñuy wax ahlul himma ca jamono ja itte fare ci islam ñu jël seenu njàmbaar ak seen itte dépensé ko ak seen alal ak seen lépp ñu tudde leen ahlul himma nee na seen yiw bu mag wa nga xam ni moom lañ dëxañoon maanaam moom lañ gañe woon ca loolee nee na yiw bu toll noonu da nga ko am moo tax mu ni mu bajjilan fa xaba xayraati ahli himma ñu ni waaw bernde yi moom ndax dafay nekk rek yàpp wala nangam ak nangam muy tënkuwul ci dara wa in ala ma in xuri mooy da xayril basari fa shurbu bil mutahhari yakfu kayda marxal nee na bu fekkee sax ndox nga tàng moo xam ndox mu seddal la wala mu tàng ndox rek nga préparé bàyyi ba gaa yi jàng ngay séddale ndox ñoom ñuy naan nee na ndox moomee te nekk ndox mu laab noonu lay laabale sa xol fegal la itam pexam seytaane mu ni yunawiru xalba sarab min salikal ma bil mujab wal xalba yuhidunaha fan saqa in yaxtadi nee na itam ndox moomu ngay joxe ñu koy naan yow mi koy joxe ak ña koy naan ñëpp
day sellal seen xol maanaam day raxas seen xol ba mu set wécc nee na xol ba nag day dund bu fa jógee day dund ba faw te dootul dee ba noppi itam xol bi day dund goo xam ni lépp dund googu da koy aar ci lépp luy waral texee di kon guddi la goo xam ni bu ama am solo la te am na ñeenti mbir yu fay daje yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci benn xadis ni ñeenti mbir yooyu rek dafay waral nit ki dugg àjjana te loolu ci xutba bi mu njëkk a xutba ci Madina ca la ko waxe woon dafa waxe ni afsu salaam maanaam siiwal leen ci seen diggante ak nuyoo maanaam bu ngeen dajee ngeen mayante jàmm nuyoo te kenn ku ne xam na ni loolu dafay am ci màggal gi ni màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku ne day jóge fu nekk bu ñëwee saafuwante gi ak kontaan gi ñuy wanante seen diggante loolu day feeñ te loolu rek dugal na nit àjjana mu ni wa at'imu ta'am te ngeen leele aw ñam maanaam ngeen joxe ñam te loolu itam ci biir programme ba la bokk ndax képp ku ni gàmm da nga ni bernde moom màggal ñooy képp ku ni gàmm da nga ni bernde daanaka bokk na ci la ci ëpp solo sax te berndeel gan gi nga xam ni daa ñëw rek waxuma pour gàmm loolu rek xéwal gu mag a nga ci gan ñëw sax amuloo ko jox nga bellil ko sa kanam maanaam leeral sa kanam mu gis ni kontaan nga ci ñëw gi mu ñëw loolu rek tuyaaba ju mag a mag la waxuma la nag nga génne sa alal génn say barab defar ba mu rafet nga dëkkal ko fa ba noppi itam di ko jox muy lekk ka naan loolu tuyaaba ju mag a mag la moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni at'imu ta'am wasilul arham mu ne na ngeen jokk mbokk yi loolu itam dafay am ndax ñii ngi mbokk yi ñi ngi Dakar ñi ngi Tamba ñi ngi bitim de kenn ku ne fa nga nekk waaye ñi nga xam ni mën nañoo teewe gàmm ga bu gàmm jotee ñëpp dañuy bàyyi la ñuy def ñëw bu ñëwee kon ñooñu am nañ ci itam tuyaaba yi jokk mbokk googu kon te loolu rek dugal na nit àjjana mu waxaat ni wasallu wan naasu niyam da ngeen di julli jamono ja nit ñi di nelaw kon ñeenti mbir ngoogu te loolu dafay am julli nag buñ ko waxee baatu salaatu li muy firi mooy ñaan boo xam ni nit ki daf koy def ci digganteem ak boroomam muy xeetu jaamu yàlla bu dee julli coobare woo muy naafila kon même ki nga xam ni guddi dafa jot guddi gàmm mu yor xasidaam di jàng di durus wala mu yor kurusam di wéru salaatu ala nabi wala beneen turu yàlla bu mu mën a doon ci tur yi wala mu yor alxuraanam di jàng wala mu teewe sax ca barab yeni waxtaane yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu teew ca barab yeni daje di jàng xasida yooyu yépp bu mu ci mën a doon ci dundal guddi gi la bokk te taxaw la day taxawaayu julli ndax nawaafil la naafila benn la ci naafila yi amaat ci leneen ndigal muy ndigal loo xam ni ndigalul Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa dafa wax ni la taf'alu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartin fi qabuli shay di ko def nag ca Daaru Baaxum ci ndigalul Serigne Modou Fari Baaxum ci njiitul Serigne Modou Fari Baaxum mi nga xam ne mooy xalifa Sëñ Gora Baaxum Sëñ Gora Baaxum nag ba mu dalee gàmm ba léegi ca jamonoy Sëñ Tuubaa ko ci joxoon ndigal mu di ko def di ko ànd ak njaboot gi ca Daaru Baaxum ba jóge fi bàyyi fi Sëñ Mor Faasa Baaxum ñu bari dégg ko moo di ab taawam Sëñ Mor Faasa di doxal gàmm googu ànd koog njaboot gi ba jóge fa Sëriñ Ibrahima Baaxum wuutu ko moom it ànd ak njaboot gi di dundal gàmm gi di ko dundal ba jóge fa Sëriñ Modou Fari Baaxum nekk moom it di doomi Sëñ Gora Baaxum wuutu leen te mat ko sëkk yal na ko fi yàlla gën a bàyyi moom it mu ànd ko njaboot gi jiite leen ñuy dundal guddi googu ci ndigalul Sëñ Tuubaa ci war goo xam ni moom la màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war ak màggal guddeem ñu ñaan nag képp koo xam ni mën nga caa teew nga teew ca ñoo ngi ñaan képp koo xam ni teew nga fa sun borom defal la ci tuyaaba ak njéggal li ci sun borom digle yàlla nañ ci am lu kawe njort ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp rawatina nag waa Géejawaay. alhamdulilahi rabbil alamin Serigne Modou ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci kàddu yu rafet yi ak xam-xam bi ak teggin yi waaye ak fasaaxa gi nga xamante ni noonu nga waxtaanee
ci diggante feeñ gi nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ foofu ci Màkka waaye ci dund gi nga xamante ni dundal nañ ko sunna tax si moo bi sunnati yaquluna li jënna ci woote bu rëy boobu nga xamante ni woote nga ko ci gàmmu gi nga xam ni moom ngeen di def foofu ci Daaru Baxum ñu ndey waa Bali Actu ñoo ngi fa di xaar ñëpp insha allahu taala képp ku fa teew yàlla faj say aajo barki Cheikhul Khadim الذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة صدق الله. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.